dégg ma ji wax ju suufee te xeebu te ndaw lool ñàkk xam-xam. Mënoo am gaz am pétrole surtout que aujourd'hui dans le Middle East dans le Moyen-Orient ça a pété entre Israël ak Iran si nos dirigeants jël nañ conscience que ne aujourd'hui il y a un marché qui se libère le marché de l'Afrique de l'Ouest surtout se libère nañ baral production bi dem courtiser ces pays-là jaay leen pétrole parce que une guerre le malheur des uns fait le bonheur des autres ça profite forcément à des États fii le Sénégal war a wane xarañteem suñu affaire étrangère ci la war a wane xarañteem suñu xamee géopolitique naka lay doxee parce que si le Moyen-Orient n'est plus capable d'approvisionner en pétrole certains pays mais toll nañ fa déjà c'est état dafay anticiper doo bàyyi ba mu nekkat na jon doo bàyyi ba ñooñu ñàkk ko nga soog a ñëw taxaw non tu anticipes si le baril coûte 100 francs nga dem ne leen kaay la ma jaay leen baril tout de suite 90 tu récupères un marché état foofu la war a toll. Thiat nag wax dëgg yàlla man jàppoon naa ne niveau am ëpp na lii ndaxte booy déglu li muy wax mu ne Sénégal pour l'instant dafa waroon a jël pétrole am tout de suite dem jaayi ko danga naan kii xamut li xew ndax bu ñuy wax ne Sénégal jaay na pétrole am te am ñu ko doon weddi lii firndeel ne Sénégal jaay na pétrole am pour l'instant ni moo di ne pétrole bee di génn ci Sangomar état wu Sénégal nekkul ne mooy décider kan la koy jaay ak fan la koy jaayee ji déedéet ña koy génne pour l'instant nii ñoom ñooy jaayi seen pétrole état wu Sénégal du leen fixer le prix état wu Sénégal am na pourcentage bu ndaw nag bu mu ci am boo xamante ne moom bu ko neexee jaayi ji ko bu ko neexee utiliser ko waaye la ci ëpp état wu Sénégal mënu ci dara yoonam nekku ca maanaam bu ñu génnewee exemple téeméeri baril ci bis bi état wu Sénégal gën kaa bari lam cay am ci ay baril 20 lay doon bu gënee bu baree ba bari laa wax de juróom-ñetti fukki baril yi ci des yëpp yoonu état wu Sénégal nekku ci kan moo koy jëndi kan fan lañ koy jaay ji loola ñay génne pétrole ba ñoo koy décider parce que luñ xaatim la ci ay contrat ba noppi ñoom ñoo moom seen pétrole ñoo koy jaayee ji ku leen neex même bu dee pétrole bi fii ci Sénégal lay génnee loolu nag bu dee Thiat moom mënu koo xam bu dee mënul comprendre loolu ba jàpp ne pétrole bee di génn tout de suite ci jamono yii nii état wu Sénégal mën naa dem négocier jaay ko loolu dama naan sax sëñ bi nag sa niveau bi wax dëgg yàlla ni ngay exiger état yi maanaam way politique yi yéen itam noonu lañ leen war a exiger ngeen di gëstu parce que aussi boo nekkee leader di wax ci am réew war nga def minimum de gëstu bo li ngay wax muy tegu ci xam-xam loolu aussi lu leen war a exiger la te loolu dañ leen koy exiger comme ni ngeen di exiger way politique yi aussi noonu lañ leen koy exiger yéen tamit saa yu leen waxee loo xamante ne ay waxi kasaw la danañ wan àdduna bi que ni li ngeen di wax ay waxi kasaw la pour que ëllëg ngeen dem gëstu laataa ngeen di wax dañuy dellusiwaat ci Thiat ak toj-tojam yi nga xamante ne def na ko ba tey ci émission bi ci manque de niveau ak manque d'information goo xam ne da koy wane. dañ ko am yow courant bi ñuy wax ne waaw courant bi ñu wax naan dafa wàññeeku ana courant bu wàññeeku. non mais fa lañ jëm. nee nañ fa lañ jëm non mais Thiat xam nga nag mënoo ñuy ñëw toog ñu ngi doog a def at ci dëkk bi. mais yow amuñu woon gaz amuñu woon pétrole. non mais d'accord. am nañ gaz am nañ pétrole. on a le pays est bancable. xaaral ma ñëw mais xam nga tamit loo gis dafa am yoon. dafa am processus. lan mooy yoon fan yee passé yaa ngi dégg ñu ne la. courant yi dina xaw a coupé tuuti parce que centrale yi dañoo bëgg a fexe xool naka lay doxee ak gaz bi. su commencé fonctionner normalement. ñii nañ ko yëg parce que am na lu ñu programme bu ñu wax gaz to power. gaz to power y a eu des problèmes ñu jàpp kii waa ji ñu tudd Samuel Sarr. non ça n'a rien à voir. oui mais non mais le projet dafa taxaw. attention loo nga dafa taxaw. mais Tafa Ndiaye ak Samuel Sarr ils ont eu des problèmes ak. oui d'accord mais projet bi dafa taxawoon l'état mais loolu c'est un problème c'était un problème. non mais loolu freiné wul l'affaire bi. mais freiné na ko mais travaux yi yeggoon na à 95% ba léegi tàkkagul. Thiat de day téeli di dem rek li muy wax dara taxawu ci projet bi muy wax ne taxaw na déjà loolu amut projet bi pour l'instant nii sax lancé nañ ko ba tàmbali na di liggéey usine bi moo ngi liggéey jamono yi moom mu ne usine boobu travaux yi yeggul dañ koo arrêté ndax lan ndaxte surtout Samuel Sarr dafa nekk ci kaso bi xoolal ma ji wax
ju suufe ñaareel bi li mu comprendrewul ci gaz bi moo di ne gaz bi nga xamante ne aussi mooy génn fële ca Ndar te Sénégal am ci moom Mauritanie pour l'instant nii Sénégal mënul utiliser gazam pourquoi loolu la caat waroon a gëstu lan moo tax gaz di génn biir Sénégal te Sénégal mënagu ko utiliser jox ko Sénélec pour mu koy togg di ko jaay askan wi ngir courant bi mën a wàññeeku loolu la caat war a gëstu ji loola li ko waral moo di ne gaz bu génnee dafa am fu mu war a jaar pour dem ci centralu Sénélec yooyu comme mi ngi mel ne ñu ne la pour nga dem Dakar dangaa war a jaar ci ab tali sinon sag dem Dakar dana metti lool mën ngaa con ci yoon yi bu dee ci suuf si ngay jaar gaz dafa am ay tunnel yu ñu ko war a defaral yoo xamante ne day jóge ca géej gi foofu dem directement ci centralu Sénélec yi loolu kañ lañ ko waroon a liggéey dañ ko waroon a liggéey taxawal ko di xaar laata gaz bi di génn kan moo ko waroon a mën a liggéey mooy régime bi fi jógee gouvernement bi fi jógee moo waroon a liggéey yoon wi gaz bi war a jaar pour dem ci centrale yi nga xam si ne gaz bi bis bi muy génnee dana mën a dem directement ci centrale yi waaye gaz bi malheureusement Macky Sall mi nga xam si ne moo fi nekkoon ak régime am liggéey yu ñu yoon yooyu nga xam si ne ci la gaz bi waroon a jaar muy tunnel yooyu gaz bi waroon a jaar pour dem ci centrale Sénélec yi loolu amut kon gaz bi bu génnee mënoo koo dugal ci ay oto mënoo koo dugal ci bato parce que bato ñëpp xam nañ ne du dox ci suuf ci ndox rek lay dox te centrale yi ñoo ngi ci suuf si te mënoo koo dugal ci ay camion kon li nga mën a def moo dina jëlaat sa temps liggéey canaux yi nga xamante si ne ñooy dem directement branché wu ci ca centrale Sénélec yooyu pour que nga mën a utiliser sa gaz te pourtant loolu bu yàggul rek état au Sénégal def nañ appel d'offre bi ba am koo xam si ne moom moo gagné marché boobu ba tàmbali nañ liggéey bi pour que ñu liggéey canaux yi nga xamante ne ñoo war a jëlee gaz bi ca géej ga yóbbu ko ci centralu Sénélec yi bu ko defee Sénélec di utiliser gaz su boobaa courant bi mën a wàññee ko bu baax a baax a baax mais lii bu dee gëstuwoo ko xamoo ko ñëw toog ci ay médias ne yow leader ga ci li ngay wax xam-xam ngay wax te fekk li ngay wax dara taxawu ci loolu aussi yow mii yaa gën a tuuti woy politique yi encore une fois critiquer woy politique yi baax na lool waaye ñii critiquer aussi war nañu def tuuti gëstu xam li ñuy wax te fexe ba li ñuy wax tegu ci xam-xam waaye caat li muy wax dara tegu ci xam-xam dara tegu ci dëgg ñaar la boole moo dina day sos ba pare aussi li muy wax suufe na suufe goo xam si ne tegewul ci xam-xam loolu nag lu mu war a améliorer wala fexe ba bu génnatee di wax la muy wax doon loo xam si ne kenn du ko mën a teggi kon ñu ñëwaat encore ci caat ba tey. yooyu yëpp reddition des comptes yooyu yëpp d'accord naa ko yooyu yëpp aw ma ci problème képp ku yor alalu réew mi. nga war ko ministre yi ñu jàpp. ministre yi ñu jàpp leen rek laa d'accord ñi jaar haute cour parce que haute cour bi moo baaxul dañ ko war a réformer loolu amul démocratie cour boobu baaxul parce que cour boo amul droit def appel baaxul mais ba ñu mën ñu jàpp leen. dégg nga ji wax ju suufee te xeebu te ndaw lool ñàkk xam-xam nee na ministre yi lim ci d'accordul moo dina haute cour de justice bi nga xam si ne fa lañ leen yóbbu te pourtant. suñ texte yi réew ñoo wax ne ministre mënoo ko atte te jaarale woo ko haute cour de justice haute cour de justice képp kese rek dong moo mën a atte ministre fii ci réewum Sénégal ñu yóbbu leen haute cour de justice moom mu ne lim ci d'accordul mooy haute cour de justice bi ñu leen yóbbu léegi bi ñu leen yóbbul haute cour de justice fan lañ leen di yóbbu te suñ texte yi réew nee na benn yoon bopp képp nga mën a jaar pour mën a déglu ab ministre xam nga lii mooy wax ji suufe du ñàkk xam-xam léegi mu ne dañ ko waroon a réformer léegi dañoo war a arrêter kon poursuite yi réformer ba pare door a topp lii mooy lan dañuy tàmbali après réforme yi ñëw kay waaye lii fi nekk depuis 1960 ci la ñuy liggéey waaye dof yi wuti leen xam-xam wuti leen xam-xam